ñu sant yàlla julli ci yonent bi ñu ngi ñaanal suñu ñaari waajur yal na ko suñu borom yërëm te xaar lañ ci àjjana firdawsi di ñaanal samay xarit yi nga xam ne ñoo fi du jógee ku ci mel ni Ramdan Moussa Balla Gaye Ahmed Seck di leen ñaanal yal na leen suñu borom yërëm te xaar lañ ci àjjana firdawsi waaw di leen nuyu nag yéen ñi nga xam ne nag yéen yéene journaliste yi bàyyi seen ité yëpp ñëw depuis ci ngoon ba léegi ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax yow li ma lay njëkk a laaj mooy mbër mu toll ni Garga 2 toog tant d'années yi mu toog bëriwul ñun ñëpp di ko xaar boo amee combat ñëw bañ ne da nga ko war a bëree yàlla indi am ndog muy loo xam ne nii lu yàgg la loolu yow en tant que un champion un athlète loolu noo ko dundee. waaw d'abord dañ koy sant yàlla parce que tamit am na ñoo xam ne suñu borom dogal na ni suñu borom jël na leen fi te maa ñoom ñoo doon ànd loolu lépp da nga koy sant yàlla da ngay xam ne lépp lu suñu borom dogal rek loolu moo gën quoi jaamu pexem yàlla dogalam parce que lépp lu ñu war ñu ngi ci ñu ngi waaj di préparer waaye nag suñu borom mooy dogal suñu borom dogalee dañuy bëre suñu borom dogalee ni waruñoo bëre kenn du bëre waaw kon mësoo toog mu xaw la décourager sa carrière rek yooyu quoi. non parfois day am parce que nit moom nit rek nga mën a doon parce que mënoo nekk situation de famille yore kër yore famille xam nga yaakaar làmb tamit nga toogaay bi xaw a yàgg parfois nga jël décision ne téeméer voyage waaye boo xalaatee ñu nekk sa ginnaaw rek da ngay fasaat joom xam nga entraîné waat nekk ci rek takk jaaj yi daal. tey jàmbaar ñoo décroché sa combat ak beneen adversaire bu ñuy wax ki nga xam ne nii moom mooy ambulance yaakaar naa combat la boo xam ne nii tey Garga 2 suñ ko noonu combat bi lu ko ci war lan lay wax. waaw xanaa ñëw bëre rek daana amul leneen lu ñu ci war daan kese amuñu beneen parce que loolu kenn du ma ko pardonné waaw xam nga moom ambulance bi ma jëlee baaxul quoi. waaw la jëlee baaxul non daa fekk waa Fadja kontaanul xam nga ñëpp mer mooy loolu jokkoo bi xam nga ñu booloo ASC bi xam nga kon nag moom fi mu ma jëlee amul sens. lan moo tax nga ne combat bi kenn du la ko pardonné bu la ci leen fekkee. waaw parce que ñëpp dañoo jàpp ni maa mën maa ëpp doole maa dàq bëre. yow loolu nga gëm li gars yi wax nga gëm. looloo am. war bi soufflé ak jàmm. waaw le 11 incha allah moom na ñëw rek. taxaw. sant ma ko dara na yegg si rek. mais ambulance tëlewul bëree de mbaa xam nga loolu. non xam naa ne ndaanaan la xam naa ne champion la. waaye nag qualité yi bokkul. bokk ngeen qualité. non bokkuñu. kii wa daa ko bëri ci lamb. est-ce que lamb mënu laa nax bés boobu la 11. xalaatuma par rapport ak adversaire bi lamb mënu laa nax. nga foog ne yaa ëpp doole nga ñëw fekk fa leneen lu bokkul ak loolu. non xalaatuma loolu parce que man lamb nag dama koy jox cëram quoi. lu ci war lépp dañ koy def dinañ entraîner dinañu doole xam nga. dinañ pare en 100%. moom laa li ma koy wax na ànd ak ay mbokkam man dina ànd ak samay mbokk ñëw. combat bi ku ko yombalal mu ngi koy nax. non fi mu ma jëlee baaxul. lu tax nga ne fi mu la jëlee baaxul. yow dèjà yow yaa ko wax sa bopp nee nga li ma toog dafa bëri. lamb ji namm nan ma di ma xaar. kon Garga 2 bu bees la ñu gis. bu bees tàq. waaye jàppal ne mbër mu jóge ci victoire ngay bëreel de mu ne sax ci ay victoire damaa jàpp ni musul daanu sax. le 11 incha allah rabi la war a daanu. bu soobee yàlla yow mustaam defet loolu nga jàpp. mustaam defet le 11 ci kàttanu yàlla laa koy daan bu soobee yàlla. incha allah rabi. moom ci wàllum entraînement ci wàllum bëre. ci wàllum sañ-sañ ci wàllum fit ak yooyu yëpp ëpp lewu la ci dara de. non dàquma bëre. waaw ëpp ma doole. waaw gënumaa sañ ëpp sañ-sañ gënumaa nekk xale. si parce que dégg naa mu ne 2009 la bëre si Dakar. waaw te man 2010 laa dugg arène kon xam nga ni kon moom mag fuuf. waaw mais 2009 ak 2010 benn la. waaw moom 2009 la bëre si Dakar la wax. waaw mooy premier combat arène am Dakar. waaw man 2010 laa soog a bëre sama premier combat. 2010. waaw ci diggante Yékini Junior ak Tonnerre. ak Tonnerre. koo bëree loolu. Ahmed Bombardier. Ahmed Bombardier. waaw kon ça veut dire que moom mag. waaye loolu lépp amul solo. le 11 incha allah rabbi. lu mu bëgg rek dina ko fekk. bu bëggee xeex ñu xeex bu bëggee bëre ñu bëre. man xam naa ne ndaanaan la moom du daw. ndaanaan la de. waaw na dëggal boppam rek. mën a bëre te mën a fecc. non na dëggal boppam. ak mën a fecc tam mbër mu saf xorom. non mën naa ambiance mën na bëre waaye lépp fii la ko fekk. yéen ñaar ku dàq bëre. mën naa ko jàngal bëre nag. waaw mën naa ko jàngal bëre bu baax sax. mën nga jàngal ambulance bëre yow. ambulance su ma juumul. maa ngi moom ñu ngi waroon bëre 2013. waaw bi ma génnee ci calaafu Gaston Mbengue bi muy bëreeg caat man la waroon bëreel. comprendre nga mu dem jëli caat daan ko mu ne man yàlla dogal mu dem jëli denkaat ci beneen yoon. bu demee ba lamb boole ñëwaat tey jii. dañuy wax rek gëj a bëre moo ma booleeg moom waaye bu arbitre soufflé dinaa ko wan ni ko maa ko mën maa ëpp doole maa dàq bëre. gëj a bëre moo la booleeg moom mais kon du palmarès du kii. non catégorie yi bokkul. fi may làmb di xaar ak di ma séntu
dañuy ñaan rek ndog-ndog yi nga xam ne moo jot a passé mu yam foofu muy cat xam nga yàlla mosoon ñu ci cat ba le 11 incha allah ñu bëree daan ñibbi. yéen ci kanam nday gars yi lu ngeen koy laaj du ngeen wax ak moom. Garga 2 waaw. mais combat bi kon est-ce que du nekk mënta nan est-ce que mënul nekk combat pièce ci yow. piège comme parce la que mbër boo xam ne bu ñu laa yaa ko ëpp doole yaa ko dàq bëri te yow loolu nga gëm te du ngeen bokk ngeen catégorie xëy na yaa gëj a bëree moo tax nga jël ko est-ce que mënta nekk pièce boo xam ne nii mën nga cee daanu. non pièce bi bañ a daanu ci pièce bi moo tax man la le 11 ci kàttanu yàlla jàpp naa ne moom musul am combat mu ngi soog a am combat musul daanu. bu le 11 lay daanu. te man du ma gan ci làmb. bis bu mag bu nekk bëre naa te arène nationale dafa mën na mu. da nga liggéey lu tax kon nga yaakaar ne mënta indi lu la jaaxal moom. gisuma ko fenn xam nga man dèjà chance bi ma am moom amul chance boobu. ban chance nga am te amu ko. dama am ay chance am ay Moussa Dioum 2 ay Franc ay Gora Sock xam nga ñoom ñëpp nekk ay xale tool seen diggu doole di contact ak ñoom. waaw xam nga am roi des arènes suñu wet gi Modou xam nga am suñu grand papa Sow. waaw maanaam dara manqué wuñu xam nga am coach su Lato fii coach Souka coach su Balla Diouf mbër yu mag yi dar ñu xam nga. la mënuñoo bokk daal. bokk ngeen yaa ko gën a encadrement su ma la déggee. ci carton yàlla maa ko ëppale lépp. waaw mais Thiès tamit ba parce que ñoom des fois dañuy fréquenter Bombardier de. non Thiès Bombardier champion bu mag la. B52 moom ñoom Modou Anta. roi des arènes 2 fois loolu kenn naataam law ko. te booy ay booyam lañ. waaye ñun ñëpp ay booy suñu grand la ndax moom champion la. waaw mais day loolu muy def noonu dañ ko ciy sant di ko ci gërëm parce que loolu moo ko war boo amee ay booy ñu nekk seen mbokk. xam nga ngeen bokk Kajoor. war nga leen mën a jàppale. waaw comprendre nga. waaw loolu muy def noonu ñu ngi ko ciy remercier bu baax. waaye nag bu keroogee moom du dugg ci géew bi. ci Modou it est-ce que Modou day dugg ci géew. non moo tax man la bokkuñu. mais combat mën naa gaaw rinkum daje yàgg ambulance. maa ambulance moom combat bi xam nga ni day gaaw. moom ndaanaan la man ndaanaan la. waaw ay ndaanaan ngeen de. bu fekkente ni. waaw li muy waxee jëfee na ko. combat bi du yàgg. waaw. maanaam ngeen daw daje. non dañuy xeex daw daje dañ ñoo fay xaalis fay ñu ay mbir dañuy xeex soo ko bëree. comprendre nga. bu la 11. xam nga li naan luppe. luppe moom day luppe le 11 incha allah. luppe de daa métti moom luppe day baaxul. non day luppe de day romb. maa la wax loolu lu mu def day luppe. maa la wax loolu luppe ba jaaxaan. amul ci solution daal. ci kàttanu yàlla le 11 lu mu def day luppe bu soobee yàlla. tey tamit dinaa laaj leen ñi fi jaar laaj ma leen ko yow dinaa leen ko laaj. parce que yaay bëri tête d'affiche ba. jàmbaar production. maanaam bi mu tuddoo yàggul. tey gis nañ combat yi mu jot a tëgg. Sokh ak Franc Papa Sow Siteu tey mu ñëwaat defaat journée boo xam ne lépp ay grand combat la ci combat yi ci suuf ba ci kaw. ñooñ tamit loo leen di wax structure bu mel noonu nga war leen a bëril loo leen di wax. d'abord li ñuy wax mooy ak looy dalal seen xel. li ñuy wax d'abord mooy sponsor yi nañ ñëw jàppale jàmbaar production. parce que jàmbaar. waaw structure la boo xam ne day dundal làmb. maanaam li muy def ni bu ko yàggoon di ko def. waaw maanaam buñ ko jàppalee rek dinañ defaat leneen lu dul lii parce que am na yeneen combat yi nekk ci kanam ku ci mel ni Siteu la déggee mu ngi fi. waaw. Ada Fass Zos yooyu yëpp ay bis la yoo xam ne bis yu mag la te loolu du ay moyen kese moo koy def. sponsor yi faa ñu ñëw jàppale leen. xam nga di ñaanal Mansour Ba. lim ci xalaat ci combat bi yal na ko suñu borom defal lu kawe njortam. parce que wax dëgg yàlla promoteur la boo xam ne ni Sénégal gépp ñu ngi koy xaar jàmbaar bi su jàmbaar maanaam mbëri sax dañoo yàkkamtee bëral jàmbaar parce que da ciy def àqam ba mu mat sëkk di ko ñaanal yal na ko suñu borom defal lu kawe njortam ñun tamit am na lu ñuy xaar parce que Siteu Papa Sow jàll na fi gis nga ne stade bi mel Franc Sokh tamit jàll na fi gis nga li ñuy wax daal mooy waa Jokkoo di woo waa Cité Fadia gi nga xam ne fa laa dëkk parcelle 1 ba 26 waa ECHO waa Doole Golf Sud di leen wax ne ñëpp génn retour Garga 2 wërta yomb stade bi dañ ko war a duy ba mu fees inte 6 di woo Gora Mbaxal borom Cambérène ogo yi Tafa Fresh borom inte 4 di woo waa inte 4 yëpp nag parce que su ma liméré damay juum di woo tamit waa Jokkoo wax ñëpp génn ASC bu bees la te wax dëgg yàlla dañoo boole ASC bi mu def ko benn te comme man doomu dëkk bi laa te dama am combat na ci ñëpp jàpp. yow foo dëkk si Njàmbur. man Kajoor laa ndànd laa. Kajoor ok. dëkk Njàmbur ambulance maa ngi moom yëpp ñoo bokk Kajoor. man ndànd moo la ci kënu la caa yey nag. ëppale wu ma ci de. fa lay fanaan yow fanaan du man Kajoor. ndànd Fall laa dëkk. xolu Kajoor diggu Kajoor laa dëkk. Thiès mooy capitalu Kajoor. di woo waa ndànd Fall gépp. mobilisation bi ngay wax. xalaat naa waa Thiès yóbbul la ko de. non mënuñu ko.
waa Ndande Fall 42 villages yi nga xam ne ñoo wër Ndande yëpp ñu ngi leen di woo waa Ndande waa Yoff waa Tongoor waa Escale waa Jama waa Daaru Salaam Daaru Jenn gi nga xam ne fa laa dëkk waa Palmen waa Daaru Diop di woo waa Ndande gépp di leen wax leen génn bàyyuma kenn su ma pour le 11 di wax nag képp koo xam te ne doomu Ndande nga Garga mu ngi la ci woo xeebul sa fukki dërëm xeebul sa 100 francs na ci ñëpp jàpp parce que loolu moo ñuy dooleel ñun ñu mobiliser wu te dañoo am gàmmu Ndande mu ngi ñëw dimanche di wax ñu dem ci jàmm ñibbisi ci jàmm. mais dama am lu mu la bëgg a laaj parce que foofu fa laay jeexal ak yow. waaw par rapport ak nu mu tuddati keroog bi ngeen dajee moom dafa tag boppam parce que Matar Mbaye daa amuk dégg nga am loo ko tontu yaa ngi rappelé wu loolu. lu ma ko waxoon. yéen ngi ñëw ci affaire xaw ma géer ak géwél ak yooyu daal. am na daal ñu ngeen ko xamante non dafa am lu mu wax dafa ni moom doomu géwél la. mën nga man doomu ñeeño laa. ba pare sama jabar yu géwél kon maa ko gën a saf. xam nga man soxna gawlo laa am. sa soxna gawlo la. gawlo la xam nga yow ngay ñeeño. may ñeeño. loolu ceeb bu kon xam nga xonk la bokkul. moom muy géwél. muy géwél kon xam nga loolu ba pare moom xam nga am na ñu bëri yoo xam te ne mooy lu ma rek làmb ji maa ngi moom dafa am lu séq te bu la 11 incha allah lay leer. mais jooju làmb kon dina neex de. non day neex force neex la kenn waru ko rate de. moom de mën naa fecc moom. non daa mën a fecc. waaye dama bëgg a indi cosaan man. cosaan ngay indi. waaw cosaan bu neex bu soobee yàlla le 11 incha allah. li kaayu rek la ñuy cosaan dinañ indi lépp bu soobee yàlla. di nga indi lépp. waaw di woo nag ñi nga xam ne ñoo ñuy jàppale. waaw woote woon nga fi de. non damaa woo sama waa dëkk waaye wootoo gu ma. di woo buur géwël nag sama xam ne ñoo may tëggal ku ci mel ni Lamine Naar xam nga. Arma Ndiaye xam nga di leen wax ni leen combat bi seen combat la. waaw ñoom samay goro lan te ñoom ñoo may tëggal. man maa am lu kenn amul man sama goro bi nga xam ne moo jur sama soxna moo may bàkkal. papa soxna si. sama papa soxna si moo may bàkkal. xam nga di ko woo Boukounta Ndiaye di ko wax ni ko combat am la ci ñëpp jàpp xam nga. di woo waa Cité Fadia ñi nga xam ne ñoom laay àndal nag bàyyiwuma kenn su ma limee damay juum. di woo waa Parcelles gépp di woo sam papa grand Yaram Dia di ko wax ni ko combat bi la ñu ngi ko ciy woo bu baax sama grand sa dex baabu di ko wax ni combat am la na ci ñëw jàpp bu baax a baax xam nga Elas Baabu Noreyni borom Espagne Ndey Mbay di woo tamit Sidi Diouk Maajo borom Italie Mbay Fadia borom Marseille di woo ñoom Cartus ñoom ñëpp dañ may jàppale képp koo xam te ne daal doomu Parcelles nga te yàgg nga ma jàppale maa ngi lay woo bu baax a baax Xaadim Touré Cheikh Fidior xam nga di nuyu nag sama xarit sama grand maanaam Gomis di ko wax ni ko na ñëw jàpp ci combat bi bu baax a baax parce que combat bi soxla nañ ci jàpp bu baax di woo Lat Diop DG Lonase Néné Tall ñu ngi koy woo bu baax di woo nag ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour di ko wax ni ko combat am la na ci ñëw jàpp bu baax Khadija May Kor tam ñu ngi koy woo comme mooy maire Golf Sud fa laa dëkk di woo Tafa Camara aussi tamit di ko wax ne ko ñëw jàpp di sant nag président équipe bi Mamper Ba di ko ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm di ko wax ni combat bi wax dëgg yàlla yàgg na cee jàpp waaye bëgg nañ mu jàpp ci bu baax a baax parce que retour bi wërta yomb di sant sama waa kër nag sama bàjjan maam say Seck ak famille ak njabootam yëpp di sant samay goro Tamsir Dieng wax dëgg yàlla mu ngi ciy jàpp Kolle Mbaye bàyyiwuma kenn bu Mouhamed Ndiaye yëpp maa ngi leen di sant bu baax di wax Dabaay Baar aussi tamit na ci ñëw jàpp Dabaay Baar moom sama xarit la combat bi da cee war a jàpp bu baax ñu ngi ko ci woo bu baax di woo nag borom école la CSS maanaam Gomis di ko wax ni combat am la ñu ngi ko ci woo bu baax di ñaanal nag Franc yàlla na ko suñu borom may ndam bu sedd guy bu amul benn werante ak Sam mi nga xam ne dafa am combat booy Fadia mooy premier combat am di ko wax ni doon ko ci gunge na ko ñëpp jàppale comprendre nga di woo waa ASC Jokko bi yëpp nag Parcelles Cambérène 1 Cambérène 2. Agogo day bëri suba tamit ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam. am na solo. yéen journalistes yi ñu ngi leen di sant bu baax nag. Aada Kara tamit ñu ngi koy woo borom moto yi di wax ni convoi bi des na daal ay journalistes yu bëri. waaw di wax ni journalistes yi kontaan nañ ci yéen gis nañ seen taxawaay di leen masaw bu baax a baax. jërë ngeen jëf yàlla na leen yàlla defal jàmm bépp mbër boo xam ne am na combat Parcelles ñu ngi leen ñaanal yàlla na yàlla defal ndam. jaajëf merci beaucoup.